L'heure est grave. L'heure est grave, président ko wax. Ministère de la santé joxe ndigal. Gouverneur de la région de Louga takku taxaw. ànd ak askan wi ngir xeex ak corona. DJ Paco on the Corona yenga sunu yite pour Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. Corona yenga sunu yite pour Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. man la virus bi lëmbe jamono boobu ba tey am nañu foog ne dañu wér te maa ngi coog seen kër ci cas communautaire yi la nar a gagné bataille su ngeen respecté wul distance yi te nangu toog seen kër. moytandiku sëqët ak bépp barabu mbooloo nga yëg ko ci sa yaram bul bouger fi nga toog wooteel numéro vert bul bokk ak nit ñi vert mouchoir bi nga ñandoo def ko ci biir poubelle. bul tëb xel jaxasoo mel ni gota ñu dormicile amul bërëb bu mu fi bàyyi l'heure est grave restons à domicile amul joxe loxo amul daje mbooloo masque saabu gel antiseptique na loxo yi di set waay. Yenga sunu yite pour Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. Corona yenga sunu yite pour Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. njaboot yëpp sa ngéem tolluwaayu réew mi jaxasoo bi le wëpp ñu yéem li mu laal ci miskin na góorgóorlu war na yees lu ñaan tuddee nan daatal xel yi bañ a topp xol yi mooy li ñuy jariñ ak dugg foo balaa duggee jar na samp xel di raxasu ba set moytu dajaloo bi bul joxe loxo. aar sa bopp mooy aar askan wi toog ci kër gi ngir nga mucc ci balaa bi. Jaarama docteur muy guddi ba muy bëccëg nelawoo benn yoon yenn saay mu ñàkk bakkanam taxul ñu xaddi benn yoon jaarama docteur. yaa waa santé ñoo ko digle boo dee génn takkal masque booy liggéey nga wuti ay gants ku yor moto takkal casque feebar bi dafay wàlle bay boo ko ñun nañ ko moytu ndigal li santé joxe nañ ko topp jéem ko saytu. corona mi yëngu réew mi tax na ñëpp kërti kërti bàyyiwul bureau fonctionnaire ba ci borom kër yi feebar bee ko ñàkk jëm bëgg ñu la nga ni nekk fi toog tey mi la bas war xas demal sa yoon. jàppoo booloo moo di doole kenn du xeexi man baaba may xoole géwal samay maama daan di tuddiyete feebar bi lëmbe àdduna am naa ci baat fagaroo gën faju teel a jug jël say matuwaay fagaroo gën faju teel a jug jël say matuwaay. ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. Corona yenga sunu yite pour Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële ko fee. La vitesse de progression de la maladie nous impose de relever le niveau de la riposte. À défaut, nous courons un sérieux risque de calamité publique. kon nag yàlla na nu yàlla aar ci